Xamega ma yow xamé na la bu baax naxuma fi nax gu may lay mëna baña xamé nak kuy jafté na muy mel jafté luma li de bari wo dama néw na japp ci combat rek andal soko ko xet na ko lol nak ndax man duma ko jox ben information lola yalla dogal on suma ndogu li bu mu ci bokku suma nexe aussi man na di lek ay xeer